ci nekk sa tur ak sa leen ziar di wax ne ñu ngi fii ci Xelkom tool Serigne Saliou yi nga xam si ni ci woote bi nga xam si ni moo waral ñëpp teew fi muy dalal Serigne Talla Ndongo mi nga xam si ni mu ngi jóge ba Thiès ànd fekk mbooloo mu takku jóge ba Thiès ngir liggéeyal Serigne Saliou ñu lay laaj Serigne Talla loo xam ci liggéey bi ak lan nga ci namu ba tax saa su nekk ngay def Pastef pour woo ay mbooloo ngir dimbali leen rek ngir yàlla ñu jëriñu ci liggéey bi ñu lay wax ban njëriñ nga gis si tool yi ak tamit lan nga ci xam loo xam ne mën nga koo baaxee jullit yi ngir bu ëllëgee ñëpp mën a daw xelu wuti Xelkom. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaarat bu baax di jiital sunu nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou di siyaar bu wér Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou di leen ñaanal sunu borom yàgg leen te wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi liggéey bi rek la Serigne Saliou waxoon ni ngondum Xelkom jar naa sol dàll weñ ba mu bën moo tax Serigne Cheikh daan ni liggéey bi li ci nit ñi jariñu moo di fi fas muy faju aajo yi faju moo tax ñu koy woote waaye bu du woon lool sax mën nañ koo bañ a woote te ku ne xam na Xelkom moom itte ji ko Serigne Saliou joxoon mu doon liggéey Serigne Touba liggéey boo xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou mi nga xam ne moo koy woote lépp loo xam ni génn na ci tool bi liggéey Serigne Touba la liggéey Serigne Touba bi lay tàbbi mu ngi koy ñaanal mu yàgg loolu te wér di sant bu baax tamit ñi nga xam ne ñooy ànd ñun liggéey bi saa su ne rawatina na taalibe Serigne Touba yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun di yëkkat seeni alal dina ko jox ngir yàlla ak jëm Serigne Touba am na si jëmm yoo xam ne sax mënu leen a ñàkk a tudd ku mel ni Serigne Mamadou Diagne France waaye ku mel ni Serigne Diop États-Unis Seyna Aliou Diouf États-Unis soxna Fama Wele France ak mbooloo yu bari yoo xam ne wax dëgg yàlla lépp lu nu nekk dañ cay nekk ak ñun ak rawat na la daaray nooru daareen bi nga xam ne yàlla dogal ñu yëkkat seen addiya mu toll si 152 000 teg ko sunu loxo ñu dugal ko ci xidma waajal Xelkom rawat na tamit ñu mel ni daara ji nga xam ne mooy sama soppe yi nga xam ne dañ noo sopp rek ngir xas de Serigne Touba yi ni yëngu ñoom tamit ñu yëkkati addiya ju bari teg ko sunu loxo ñu teg ko si loxo Serigne Saliou Diop ñu dugal ko daanaale mu xabir ak na moo xidma waajal Xelkom nga xam ne daanaka lan fa dajale ci addiya man na 305 000 ñoom tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm kon daal kàddu yooyu rek lan doon sant di sant ñi ñu àndal liggéey bi ñëpp ak ñu yëkkat seen i addiya dina ko jox nga xam ne mënuloo lim ñëpp waaye ñëpp ñu ngi leen di fasal di leen ñaanal faju aajo di leen ñaanal yàlla suñu moom dafa leen bon Xelkom ci barke Serigne Saliou. sama deuxième question day jëm ci wàllum loo xam ne si da nga ciy yëngu te defe naa ne nit ñi ku la xam ku ne war na faa mën a daw parce que wax nga ko sànq ba tudd ñooy gërëm ñoo xam ne si ñu ngi bitim réew te ñoo mu leer na ma ni am na ñoo xam ne si yaa leen ñaanal toppatoo leen ay kayit ba yàlla def li gën muy wàllum ñaan rawatina wàllum kayit ñu lay laaj yow lan nga ciy wax ni ak lan nga ciy baaxee askan bi ñi nga xam ne si nii bëgg nañoo ñëw ci yow wala bëgg nañoo jëriñu wala bëgg nañoo tukki bu ñu bëggee nan la ñuy def ak tamit yow nga wax ñu yow sa yëngu ci nan la gën a jàppandalee ci askan bi ak taalibe yi. jërëjëf Mouride Sadikh sa laa lay wax ndax amiin fii moom ku fi ñëw taalibe Serigne Touba nga waaye loolu ba saa ñëw sax dañuy barkeel si wenn bayit si Fatou Tadara yi bi roqeeta wa Zeynaba fii di attar da wala jaaba kulla samani di santaat yàlla bu baax di santaat yonente bi waaye di santaat Serigne Touba di santaat Serigne Saliou Mbacke suñu lépp di santaat suñuy waajur lii ñu nekk muy wàllu ñaan tànnaluñ ko suñu bopp dañ ni woon sax dootuñ ci wax ndax ñëpp xam nañ waaye fii barab la boo xam ni duñ fi daw dara duñ ci nit laaj rek dinañ yuréew ndax barab la boo xam ni bërëga yëpp fees na ku sa bërëga tàmbali woon a jeex feesaan nga del ndax barabu baatin la ñaan na sant nañ ci yàlla ndax ñun ci ëpp ñun ciy jëflanteel mooy ñiy dox si wàllu këyit ñi bëgg visa ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk Europe ñuy jëflanteel ñoom na jëflante yu sincère jëflante yoo xam ni ñoom dañuy dem ba nga xam ne sax sama diggante ñoom day mel ni mag ak rak dañ may bëgg-bëgg boo xam ne sax damay yéem waaye na loolu lépp rek ko waral rek mooy yërmande ji ak tamit jàppale gi nga xam ne dañ leen koy jàppale di dagg suñuy nelaw guddi nga xam ne daa man
mën na maa wax ne ay at a ngi nii daanaka mën na maa wax ni ñi ma nekkal mën nañ ma si seede sama tëdd lu mu gën a teel 3 heures du matin la te 3 heures ku ko tëdd xam nga ne war a julli fajar xam nga ni kon ay nelaw bareetu nga da ngay mujj sa boo bëggee nelaw da ngay wuti ay garab na loolu lépp na lenn rek ko waral mooy ñaan dafa ànd ak itte ak himma ak ki ngay ñaanal nga def ci mbiram itte nga def ci mbiram tamit yërmande waaye tamit ñaan gi tamit lépp nga teg ko ci loxo suñu borom yow mi ñaan bañ a bokkaale ci ki ngay ñaanal lu mën a ñëw rek nga xamal ko ni koy yàlla la bu ñaan nga nungoo bu la wooyee téléphone ne la maa ngi sant nga ne ko nan jëlaat cant yëpp delluwaat ko suñu borom bañ a fëgg sa dënn bañ a nam man na loolu la sant naa ko suñu borom sëñ Saliou def na ci man jikko yoo xam ne aajo lu mu rëy rëyu bu ko yàlla jaaralee sama jëm ba mu faju tamit dama si sant suñu borom ne damay jël lépp delluwaat ko suñu borom wax dëgg yàlla na wàllum këyit wàllum visa séjour yooyu suñu moom defal na ma si tawfeex yoo xam ni xam naa bis dina ñëw sax ma woote ci ak cant di si sant yàlla ñi nga xam ne maa ngi ñoom ñëpp jëflante nañ ci ñu xam ne bis bii li tax ñu koy woote di si sant suñu borom fii lii sutura si nga xam ne suñu moom defal nañu ko seen aajo yooyu fajoo ci ñaan yi ñu leen di ñaanal moo waral bis bi wax dëgg yàlla ci wàllu bari fànn yu bari ñu ngi ci yëngu ci wàllu ñaan wàllu te tamit yàlla dogal na nit mus ta ñëw ci ñun nit mus ta ñëw ci ñun man koy ñaanal ñu ne la da nga nay jox nangam loolu ñi ni jëflante ci ñaan ñëpp xam nañ xanaa kay képp ku ñuy ñaanal yàlla dogal na da nga xam nu xaalis moom di nga nu ko yéene boo nu xamee xam ñun ni ñuy sonne ci li ñuy jëflante ak yow moom di nga nu yéene sa alal te tamit sant naa yàlla bu wér a wér bari na ñu ni jëflante ci wàllu ñaan dañuy jékki-jékki sax di yëkkat seen alal dina ko jox wallahi xasim di yëkkat seen alal dina ko jox te duñ seq ak ñoom duñ leen defal dara ci jamono tool loolu na yaakaar naa ko xolam seddu mënoo koo def kon ñu ngi ñaan ñoom tamit ñu ngi leen fasal ci barab bii nga xam ne dañuy jëflante ak ñoom sunu ñi nga xam ne danoo ne France ak sunu clients yi nga xam ne danoo nekk Canada ak sunu clients yi nga xam ne danoo nekk Espagne ak sunu clients yi nga xam ne danoo nekk États-Unis rawat na na ñi jaar si yoonu suuf yi nga xam ne bari nañ ci ay clients yu bari ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal ku si amagut kayit yàlla na nga am kayit ci barkab Serigne Saliou ndax bari nañ ñu jaar si yoonu suuf woowu te bari na ci ñoo xam ne amagul kayit ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal di leen bàyyi xel wér a wér waaye di bàyyi xel ñi nga xam ne sequ noog ñoom tamit dara ci ñaan nga xam ne ñoom tamit dañu bëgg rek ngir xas de Serigne Touba yi ñu jàng ñoom tamit di yëkk seen i alal dina ko jox doon ay taalibe Serigne Touba ñu jaral leen lu ne am na tamit ñoo xam ne fii la nekk Sénégal am na ñoo xam ne ay taalibe Cheikh Ahmad Tidiane lan ay taalibe Cheikh lan mënoon nañoo tudd seen tur waaye ku ne xam ne ñaan dafa laaj sutura waaye ñoom bu ñu dégloo vidéo bi dinañ xam ñi may waxal nga xam ne famille lan nga xam ne ñoom maa ngi ñoom tamit danoo mel ni ñu bokk ndey ak baay doon taalibe Cheikh Ahmad Tidiane doon taalibe yi maam Alaaji Malick nga xam ne ñoom tamit lu ne la ñuy def sama jëm ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal fajuk aajo fii ak ñi ñuy jëflanteel ci wàllu Sénégal ñëpp daal ñu ngi leen di xasal ci tool yi yàlla faj seen aajo saayiroo baatina loolu daal la ñuy sànni ci wàllu woowu ci wàllu wi nga nu laaj. léegi li may laajaat sama dernière question mooy képp koo xam ne ni bëgg nga koo dimbali wala bëgg na tamit jëflanteeg yow nan lay def ci wàllu numéro ak fan la lay fekk tamit ci dëkkuwaay. waaw ak yan jour ngay jàppandal. waaw jërëjëf wax dëgg yàlla santaan nañ bu wér sëñ Massamba ñun benn place rek lañ nekk muy Thiès di dëkku maam Seydou Fall di Jeysul Dakar sa ñun bañ nañ ba nga xam Dakar sa buñ fa demee France fa lu néew la kenn daal laa xam ne moom mën na maa France loo Dakar te sama xarit la kooku moom di taalibe si bi mu sëñ Fall nekk France muy Cheikh Mamadou Diagne kooku moom bu nekkee Dakar moom dinaa sawar pour France ndax man sama jëmm ji fépp foo xam ne bépp barab boo xam ne fu may nekk daal dama bëgg daal moom sama bopp sama diggante sama borom loo tax Dakar moom sawaruma di fa fanaan am na samay mbokk nga fa samay lépp nga fa samay xarit da nga sama fane nga fa waaye nag am na loo xam ne boo ko tàmmee day am barab yu mën a nekk am na barab yoo xam ne mënu faa nekk moom maa ngi koy siyaar bu baax a baax di ko di jaar ci moom di siyaar mboolem soppee xasida yi soxna Safi soxna Kumba Diop sëñ Saliou Diop
soxna Oumy moom Serigne Sall ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di ñaanal tamit suñu waajur soxna Soora Kayra ak suñu jaay Serigne Cheikh Kayra ñoom tamit di ñaan ci barab bi ak suñu soxna ya nga xam ne moom lañ bàyyi ci kër ga muy soxna Awa Ndiaye soxna Fatim moom ñëw na ñoom ñëpp yàlla faj seen aajo saahiro baat na whatsapp bi daal ku ñuy seetal boo fekkee seet distance la vocal lan la koy jox boo xëyee teewlu ko mu doon loo xam ne lu leer naa ñu la loo ci am benn sikki sàkka lépp lu la lënt nga vocalaan ma gën la koo leeral noonu laay doxe ci wàllu ñaan bu dee na yaa ngi Cees da ngay ñëw si kër gi rek ñu jëflante fekkee wàllum bind tamit nit bu tëbee ñëw ci man rek mënoo am ay ñaan man nit ki da ngay soxla ñaan nga ñëw ñu toog nga ma seetal la la nga am nga yónnee ko ñu ñaanal la ay fan ba ñaani noppi nga ñëw jël si man noonu laay ñaan ndax lu bari guddi laay bind bëccëg damay nekk sama weneen waar damay liggéey ni ko gars yi defee noonu laay liggéey ndax nit ñi tamit képp koo xam ne da ngaa bëgg di doxee ñoom ci wàllum ngor da ngay jàpp ci dara nga xam ne client bii ñëw di ñaanul si mënu laa jox lu la yéen ñu ngi ñaan yàlla na yàlla defal tawfeex di ñaanal site bii nga xam ne di Seydina Ousmane Xelkom di site bi nga xam ne mooy gunge xidma waajal Xelkom di ay section yu bari section Tivaouane section Thiès section Pambal section Kër Ndioba section Mbodiène di ko ñaanal Seydina Ousmane mi nga xam ne moo yor communication bi yàlla taxawu ko saayro baat nag su moom gën a doole ay xéewalam ndax moom tey wax dëgg yàlla lii mu nekk ku ci disponible la te tamit da ciy liggéey Sëñ Tuubaa te amul liggéey bu ko gën a kawe ndax di feeñal lu nëbbu loolu lu jëm ci liggéeyub sëriñ bi loolu dara gënu koo barkeel kon Seydina Ousmane ñu ngi lay ñaanal suñu moom taxaw la saayro baatam di ñaan Xelkom ji suñu Samba képp ku fi teew yàlla na yàlla faj sa aajo saayro baat nan képp ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla faj aajo jot fi fasal nit tamit ak lu mu sori yàlla na ko yàlla defar lu lépp te nungu lépp barkam Serigne Saliou Mbacke suñu yaakaar wasalaamaaleykum wa rahmatulah 151 50 64 77 251 50 64 77 251 50 64 numéro boobu mooy sama numéro moo am WhatsApp bi mu am lépp jërë ngeen. wasalaamaaleykum wa rahmatulah yàlla na yàlla faj aajo yi yëpp. amiin képp ku fi dikk waaw loolu lañ doon indi lool.